mbokki jullit yi lislaam dafay woote jëme ci ak bennoo ak lëkkaloo akuk jokkoo moo tax mu digle nuy rafetal jëme ci dëkkandoo yi tere nuy ñaawal jëme ci dëkkandoo yi ak di jëme ci ñoom lor borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran ne na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale ak dara waaye dénk naa leen ci ñaari way jur yi ak rafetal dénk naa leen ci seeni bokk ak ci jirim yi ak ci way ñàkk yi ak rafetal dénk naa leen ci dëkkandoo yi moo xam yi jege ak yu sori ak rafetal ba na aaye jeexe na aaye ja jeexe loolu di wane borom bi subhaanahu wa taala fonk gu mu fonk dëkkandoo jibril alayhi salaam daan dénk yonent bi alayhi salaatu wassalaam dëkkandoo lu bare bari sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na jibril dañul di ma dénk ak dëkkandoo ba ma jàpp ne sax daf ko bëgg a dondaloo ba ma njort ne nit dana faatu dëkkandoom bokk ci ña koy dond dëkkandoo nag mooy koo xam ne da ngeen a bokk dëkk wala ngeen jegeyoo ay dëkkuwaay wala ngeen bokk di liggéey wala ngeen jegeyoo barabu liggéeyukaay wala sax ngeen bokk yoon koo xam ne da ngeen a bokk wala ngeen jegeyoo rek sa dëkkandoo la ku ca gën a jege nag gën caa tar gën caa doon ki nga war a gën a mën a rafetal jëme ci moom tey moytu loram gën jaa sori dëkkandoo nag mooy ñeent fukki kër ci ñeenti wàll yépp ñeent fukki kër ci sa ñeenti wet yépp foo leen wàññee ci say dëkkandoo lañu bokk walla nga ne bokk ñeent fukki dëkkandoo ndax dëkkandoo ki nga bokkal aw yoon sax sa dëkkandoo la li fekk teqali ko wëleen dëkkandoo yi ñetti xeet lañu koo xam ne sa dëkkandoo boo xam ne ak jullit la ba noppi di sa mbokk kooku ameel nga ko ñetti àq ameel nga ko àqi dëkkandoo ameel nga ko àqi jokk mbokk ameel nga ko àqi diggante jullit ak moroom ma ku ñaareel ki mooy dëkkandoo boo xam ne ab jullit la waaye du sa mbokk kooku ameel nga ko ñaari àq ameel nga ko àqi dëkkandoo ameel nga ko àqi diggante jullit ak moroom ma ku ñetteel ki mooy dëkkandoo boo xam ne du ab jullit kooku ameel nga ko jenn àq muy àqi dëkkandoo kon ba ci sax koo xam ne du ab jullit lislaam daf laa digal nga rafetal jëme ci moom waxuma laa nag say mbokk jullit waxuma laa nag ña nga xam ne dañoo nekk ay say mbokk jullit ba noppi nekkaat say mbokki deret lor dëkkandoo dafa araam ci jépp wet moo xam ci wax la moo xam ci jëf la nit ki war naa fexe ba ay dëkkandoom du ñu déggee ci moom lenn lu koy naqari wala lenn lu leen di xatal wala lu leen di déranger moo xam ci kàddu boppam lay bàyyi ko wala boog rojom la bu mu taal ba mu kawe mu leen cay lor di leen ca xatal wala ab teleem mbaa yu ni mel war na ko moytu ci jëf jël ay ndesit wala ay salte ay mbalit baa yu baaxul di ko sànni ci buntu këram wala ci yoon wa muy jaar loolu ci lor sa dëkkandoo la bokk ku nekk war na ko moytu waaye it nit ki war naa fexe ba it di yanu di supporter lor yi ko ay dëkkandoom di lore te bañ it di jàkkaarloo ak ñoom ay lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa wax ne ku gëm yàlla gëm bis penc bu muy lor dëkkandoom kon daa bokk ci li tax ak ngëm yàlla mat ngay moytu di lor sa dëkkandoo ba tey wax na ne daa masa taw saxaaba yi ne giñ naa ci yàlla ne gëmul ba muy ñetti yoon giñ naa ne gëmul ñu ne ko kan moo gëmul yow yonent bi yàlla bi mu ne koo xam ne ay dëkkandoom muccun ci loram kooko gëmul kon ak ngëm yàlla matut yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci àqi dëkkandoo dee ko àddiyaal dee ko may di jëme ci moom lu rafet loolu dafay jur di bennale ay xol di jur ak mbëggeel ci diggante ay dëkkandoo dafay génne di soril ay mbañeel
yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa wax ne ku gëm yàlla gëm bis penc nay teral dëkkandoom. Abu Dhar nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam mas na wax ne ma yow Abu Dhar boo soppeetee sa cin na nga yokk ñulug ba te bàyyi xel say dëkkandoo ndax loolu dana jur ak bennoo seen diggante, dana génn ay mbañeel. bokk na ci àq dëkkandoo wattul ko gannaawam te bañ koo wor ci ak njabootam. Abdullah ibnu Mas'ud nee na dama laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko ban bàkkaar moo gën a màgg moo gën a rëy. mu ne ko xanaa bokkaale nga wutal yàlla ndend yàlla mi la bind. mu ne ko loolu rëy la. tege ban mu ne ko nga rey sa doom ngir bañ a bokk ak moom sa wërsëg. mu ne ko tege ban mu ne ko nga njaaloog sa soxna sa dëkkandoo. kon wor sa dëkkandoo ci njabootam bàkkaar bu rëy rëy la. bokk na ci salfaañe àqi dëkkandoo. bokk na ci àqi dëkkandoo boo dajeek moom nga njëkk koo nuyu tey jëllale ay rëcc rëccam tey damm sa gis ci li muy nëbbu ci lépp lu muy nëbbu lu mu bëggul kenn gis ko. Ataaul Xuraasaani mas nañ koo laaj lan mooy àqi dëkkandoo mu daal ne bu sàkkoo nga dimbali ko bu sàkkoo ci yow ndimbal boo ko mënee dimbali ko. bu la lebee nga man ko nga lebal ko. bu feebaree nga seeti ko. bu ñàkkee te nga am nga di ko dimbali ci sa alal. bu amee mbégte nga ndokkeel ko te bokk kook moom. bu amee musiba naqar nga jaale ko te bokk ak moom tiis wa. bu faatoo nga gunge ab néewam ba ñu jébbal ko boroomam. bul tabax tiim ko ba di ko xañ ngelaw te amoo ci ndigalam. bul di ko lor ci sa xetuk cin te fekk muy ku ñàkk te yekkaloo ko. bul jënd aw ñam ak lekk te mayoo ko ca bu fekkee mënoo ko ca ñàkk a may boo koy dugal sa kër bu mu ko yëg. bu sa doom génnee ci sa biir kër aw ñam wala dara loo xam ne moom mënu ko attanu ko di ko yóbbu ke seen kër di ca merloo ay doomam lu mat a moytu la. yal nañ ci yàlla dimbali. allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala tahrimna wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fiika ya Allah